dikkati naa waykat waree dafa ne woon yàllaay baal waaye fi mu ne ñaan yàlla mu sooy Sénégal moo fi ne lee fa yéene kaay ne yàlla dikkal ndax fi mu ne mbir yi ñaaw na ba noppi te boo moytul dafay gën a ñaaw Tribune yéene kaay ne déet ñaaw gi kay foo ko natt weesu na ko ni ki démb nag ñett ci ay doomu aadama daal dina ñuy faatu ñaar ñaa nga faatoo Ziguinchor am kenn koo xam ni bal lañ ni ko tàppit mu daal di faatu Kër Mbay Fall Libération yéene kaay ne ma ñetti doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan mbir mi am diggante Ziguinchor ak Ndakaaru Asim Diédhiou ab gémi la boo xam ni ay collègue am ca Ziguinchor ñoo doon dawal oto daal di jaar ci kawam moom Asim mii mu daal di ñàkk bakkanam foofee ca Ziguinchor it nee ñu am nag manifestant goo xam ni faat nañu ko beneen nit ñu daal di koy faat te Kër Mbay Fall ni ki démb Tribune yéene kaay naan kan faat Kër Mbay Fall xale la yéene kaay bi dee média bi ne atte Ousmane Sonko ak Adji Sarr li yóbbu na ci Sénégalais yi fukki bakkan ak juróom-ñaar yoo xam ni ñàkk nañ ko ndax ci diggante février ak mars 2021 lu toll ci fukki bakkan ak ñeent rot nañu fekki démb yi nga xam ne daal dinay rot diggante Ziguinchor ak Ndakaaru Libération yéene kaay ne ko waxuma la bakkan yi nga xam ne rot na rek waaye ay manifestation yoo xam ne ànd na ak fitna yoo xam ni maar day taali am na nag Ziguinchor ak li ko wër daal di am Ndar Géej Mbàkke Mbuur Ndakaaru agence bu Senelec Castor ak ñaari station essence ñu daal di leen di attaqué magasin Auchan ba nga xam ne moo nekk ci Castor ñu daal di koy attaqué moom it caxat-caxatee ko ba maar day taali beneen bu nekk ci Pikine Icotaf ñu daal di koy tijji caxat-caxatee ko la fa nekkoon ñu daal di daw yóbbu dépôt Dakar dem dikk bi nga xam ni moo nekk fii ci Kër Massar ñu daal di koy taal Tribune yéene kaay na ko foofu ay oto yu mënatul daw lañ fa doon làq lu toll ci fanweer ci ñoom laa ne la taal nañ leen ba ñu tàkk Le Témoin yéene kaay naan fi mu ne day ñi ngi seetaan goo xam ne lii raam ci ñag wi la jëm te bu fa àggee waxuma la am kër rek waaye maar day taali L'Info yéene kaay naan kon yàllaay baal yàllaay sowe te yàlla fi mu ne moo mën a teg loxo Sénégal lii ñu daal di koy weesu ndax nag safara saa ngi boy goo xam ni maar day taali lu ne mën naa taal réew mi te à tout moment ndax nag xale yi nga xam ne ñoo bokk Pastef wane nan ni affrontement yi moom dawuñ ci saala yaay ndeer faatu yaa ngi sakkan gaañu yi mel ni tulleeg maale dégâts matériels yi daal di bari lool yàqu-yàqu yi askan wi nekk ci tiit ak njàqare koomu réewum Sénégal mel ni luy bëgg nërmeelu image yi nga xam ne ñu ngi koy wane ci Sénégal mel ni réew moo xam ne dafa nekk ci guerre Ousmane Sonko xam le ni moom demul ci procès Le Soleil yéene kaay mel ni ku naan kon Sonko yaa ngi ci erreur L'Info yéene kaay naan kon may ma yigli moom Ousmane Sonko nee na moom wuy jiwul ci procès fas yéene soobu nag ci mortal combat ak nguuru Sénégal mortal combat goo xam ne moom Ousmane Sonko xamle woon na ko ba mu taxawee ci Kër Massar te fi mu ne nag nguuru Sénégal ak takk der yi la leen daloon mars 2021 la ñuy bañ mu daraat leen ci réew mi gaa yi xeex ba am ndam seen kaw L'Info mel ni ku naan waay ndax honneur u Adji Sarr ma ne la jar na lii coow la mooy ndax honneur u Adji Sarr jar na ñuy salfaañe réew mi jaxase ko taal ko deret ji di jàmbaa jolle ndax nag fi mu ne laaj samp na L'Info yéene kaay naan maan lu gën a garaaw lii mbaa amut woon ci réewum Sénégal loo xam ni bu riiroon réew mi mën naa tàkk daal di jëx-jëxi ñu daal di koy dëxëñ yéene kaay bi naan maan fàtte xaju fii coowal maître Babacar Seye bakkana ca ratoon metti lool waaye dafa mel dañ koo dëxëñ ndax bañoon réew mi tàkk Karim Meïssa Wade Khalifa Babacar Sall jaar nañ fi te ba ñu xamee ni lii mën naa suuxal réew mi amnistie lañ leen nar a tegal politiciens yàgg nañ arrangante ci seen biir ngir nag réew mi bañ a tàkk tay jii ma ne la coow li mooy ndax honneur u Adji Sarr jar na lii L'Enquête Quotidien ne round final bi la ñu jëm de xale yi pare nañ lu ne fi mu ne ngir réew mi tàkk L'Observateur naan waxtu woo xam ne procès ba moom boo maytul dañ koy dàq Tribune yéene kaay ne ko ca dàq ko la ñu jëm looloo leer L'Observateur ne ko Mamour Diallo MC Niass capitaine Touré docteur Gaye ak ñeneen ba mu nekk ci fukk ak juróom ci témoin convoqué nañ leen am na ñoo xam ni xam ngeen leen waaye am na ñoo xam ne ñi ngi ci procès bii daañu wax daañu jëf xamagoo leen waxtu woowu faatu yaa ngi talal jëm caaka njaay Le Quotidien daal dina procès bi daal dafa mel ni atte boo xam ne ku ne da ngay jaay muus sa moroom source aane ma Ousmane Sonko nga këram ba tey ca Ziguinchor leader yu yeewu yi nga xam ne ñoo fa demoon seeti ko làqu ñoom it foo xam ne bëgguñu kenn xam ko Déthié Fall la nga naan ci Tribune yéene kaay président Macky Sall jeexalal manifestation gi laas naan en tout cas buñ ko jeexalut ñi ngi jëm ci procès boo xam ne danger la ci réew mi Direct News naan kon Ousmane Sonko janook taarix ci wàllu jugement critique yéen kaay naan man du tey de ndax fi mu ne nag Ousmane Sonko wuy jiwul te atte ba dañ koo nar a dàq yóbbu ko ci audience spéciale boo xam ne ñëw atte ñëwul atte Le Soleil yéen kaay naan kon danger baa ngoog Ousmane Sonko day bu nangoo ñu atte ko par contumace dana ko rëccu wala réew mi ko dajee naan kon buñ ko attee fii ak ñaar fukki at moom Ousmane Sonko amatul sañ-sañ ci réew mi waxuma la 2024 waaye fii ba 2029 mënta présenté wu ci réew mi Le Soleil yéen kaay ne ko man la ngir contumace ba deñ maanaam
ngir mu am sañ-sañ bokkaat ci élection ci réew mi faaw ñu attewaat ko te ngir ñu attewaat ko moom Ousmane Sonko faaw mu jébbal boppam kaso réew mi quotidien naan kon Ousmane Sonko bu seetaanee ba ñu atte ko te teewul Khalifa Babacar Sall Karim Meïssa Wade daañu mel ni ko gënub demin ndax moom élection ci réew mi da koy dégg source a naan man Abdoul Mbaye ma nga mel ni ku naan Ousmane Sonko mooy kan ba du wuy ji yoon te xam nga demal sa bopp tribunal moo ëpp sutura ñu lay jagat-jagatee yóbbul yoon ci àdduna wërngal këpp kenn mësta gis yoon woolu nit mu ne la dew ma taxaw nag ñu jël violence di ko teg ci sag ndoddu di ko teg ndoddu xale yi nga xam ne ñoo la bëgg sàmm loolee Abdoul Mbaye ne xel moo ko nanguwul waaje ne ko Abdoul Mbaye gars yi nee nañ ci système bi nga bokk Abdoul Mbaye naan Sonko moom a koy jiiñ moom a gën a bokk ci système ndax ba mu tàmbalee liggéey ba tey système bi lay liggéeyal te naan yeewi askan wi naxee mbaay la mënuñoo nekk fukki candidat ak juróom-ñaar te naan ñoo bokk coalition bi faw coalition bi samp kenn ànd ak moom ca dialogue ba Abdoul Mbaye naan Khalifa Babacar Sall su ma ko doon wax dama naan kon bu mu wuy ji ndax ki lay woote saa bu ngeen diggee du ko respecté wuy ji ko yàq la tribune yéen kaay naan man en tout cas ña nga ca àtte Adji Sarr baak Ousmane Sonko tey soo moytul ñu dàq ko waaye daar ñetti nit faatu nañ ci yéen kaayub dee média bi naan man ca Paris ga mu nekk moom Bougane Gueye Dany ma ngay ñaan ñu daal di ànd ak vigilance daal di saytu fu ñu teg suñu tànk waaye tam di ñaan l'opposition bi ñu daal di ànd doonu say fas yéene nag jagat-jagatee taxaw Ousmane Sonko te naan complot bi ñu teg Ousmane Sonko yow Sonko xamal ne gëm sa bopp mi ngi sa ginnaaw sénégalais yi nga xam ne xam nañ dëgg ñi ngi sa ginnaaw ñun ñëpp ñi ngi mobiliser nag ci sa côté yow Ousmane Sonko ñu gën a saytu bu baax doxalin gi ndax bari na détenu politique yoo xam ne ni ca ëpp ca Pastef la ñu bokk faaw ñu bàyyi leen xel Bougane Gueye Dany wax le point yéene kaay naan man ma wax ci professeur Aliou Sow mi nga xam ne ca mboot ba njaga ñaaw dem ca gàmmu bu kawoon ak paroisse ba Bignona mi ngi def fast track la nga xam ne Sall ngaari lam tooro teg na ko ca le point naan man week-end boo xam ne professeur Aliou Sow day daal dinay wër daanaka Sénégal taxaw wàllu caada ak cosaan taxawoo ko nag na ko Sall ngaari lam tooro Bourguédé bëgge woon direct news naan man waxtu wow day Assane Ndiaye dekki waat na Clara moo ko dekkil ci album bu yees boo xam ne cofeel la ko daal di dippee ñaari at Assane Ndiaye kenn déggu ko ci musique bi daal dina ni saraax tay ak juróom-ñeent ciy titre tribune yéen kaay naan man mënoo jeexal te waxoo ak man ma xamal la ni Sénégal daal métti na métti goo xam ni maar day taali lépp daal di yokku goo xam ne askan wi attanutuñ ko waaye daal foo dem ci xew muy takk muy ngénte wala muy dëj ña ngay yàq goo xam ne ma ne su ko naatable lépp nag dara waralu lu dul woon askan wi ndax gis ngeen li ma am teg nañ fi loi goo xam ne day xeex yàq gi France daal di xidéem fii ci Sénégal am na koo xam ne tëj nañ ko fi kaso ndax dafa àbboon xaalis di ko yàq ci ceetug doomam gannaaw bi kaso la daal di mujjee te ba tey réew mi ñu ngi wéy di yàq ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm. asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw mu nekk di gën a fës si yëglekaay ya tey taxaw seetlu bi la gis nañ ni Sénégal foo tey ak démb lépp fépp a ngi yëngu ndax lan procès Adji Sarr Ousmane Sonko muy lan bëgg nañ faagaagal Sonko si wàllu politique mais ñu àndal d'accord ñu population bi d'accord ñu loolu mooy wane ni ndaw ñi am na fu ñu feeti di ñaan ñi nga xam ne ñoo génn àdduna yàlla yërëm leen di ko metti di ko naxarlu di wax ni Macky Sall lii muy ñuy forcé jaru ko parce que moom moo bokkatul warul tànn keneen kuy bokk kon nag suñu réew nañ ñu ko sàmmal dénk nañ ko ba heure fii nañ ko teg ci loxo yi wóor delloo ñu ko si delloo bu rafet mu nekkoon si taxaw sel di am kontaan bu baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah